assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel seen YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. mbokk yi ndax xarit am na wala déet laa bëggoona jàngat bi nag dama ko fas yéene tënk ci juróom benni tomb muy 6 point. kon nag damay commencer ci premier point bi te mooy ndax xarit am na wala déet. mbokk yi sañu ma wax ne xarit amut ndax lu amut kenn du ko wutal aw tur te mag ña dañ daan wax naan xarit dina gën doomu ndey. daan wax ba tey wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon. waaw waaye xam naa ne bu xarit amee itam bu dëggu bi moom xarit bu dëggu jafe na lool ndax dafa am ay màndarga ak i melokaan yiñ koy xamee muy ay critères yu ko tënk. bokk na ci rekk ci gàttal dalay jàpp te yàlla rekk tax di la mottali di la xelal te boo juumee bu wéeteeg yow yedd la bu nekkee ca pénc ma ca mbooloo ma suturaal la sagal la buñ naree yàq sab der sax mu setal la jëlal la défense bu ñu waxee safaan mu ne man dey xamewuma ko loolu man dey jikko yu baax rekk laa ko xamal. mbokk yi defe naa ne bu ñuy interroger bu ñuy laaj ndax xarit yu mel nii yombati na ci suñ jamonoy tey walla déet defe naa ne ñu bari liñ ñuy tontu mooy yombatul. waaw mbokk yi Sëriñ Tuubaa sax cim njàngaleem ba muy jël position ci définir xarit bu sincère nu muy mel daf ne woon qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. ne na xarit bu sincère xarit bu dëggu mooy ki nga xam ne dafay nëbbal xaritam ay ayibam ak i ñaawteefam ngir lan ngir yëkkati ko ngir sagal ko. aka jafeeti waaw. mbokk yi damay yamadi foofu ci premier point bi daal di ñëw ci deuxième point bi. mbokk yi booy seetlu ni jamonoy doxe xaritoo yu bari mën nañ koo méngale ak bus yi di daw ci tali yi. bus bu nga xam ne dafa bàyyi ko ci arrêt jëm ci terminus. xool leen ni muy def ak client yi mu njëkk a yabe ci arrêt ba ci yoon wi. seetlu leen rekk des fois mu wàcce kii yéegal kee walla mu wàcce ñii yéegal ñee. waaw ba na muy àgge ca terminus ba wàcce ñépp des ak receveur bi ñoom ñaar cëndum. xanaa kon receveur bi moom mooy xarit bu dëggu bi. kon ku lay waññal ay xarit naan am naa ci 10 am naa ci 20 baye boo nga xam ta ba ca xam ne ñamuy wàññi ñi ca ëpp ay àndandoo dong lañu doon wala ay làngandoo
waaye xarit moom wërta bëri ñu bëri nag ni ñu doxale amitié muy xaritoo dafay xaw a lalu ci circonstance waaw booy seetlu sax seeni xarit day varier selon le temps wala muy varier selon l'espace waaw jamono ji ñu wan la ñii ne ñooy xarit yi jeneen jamono ñu wanewaat ñeneen waaw buñ nekkee ci bërëb bi wane ñii ne ñooy xarit yi nekk ci beneen bërëb beneen milieu wane ñeneen ne ñooy xarit yi am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci école élémentaire yi école primaire yi ñi ñuy wane naan ñooy seeni xarit du bokk ak buñ demee ca CM ya ca collège ya ña ñuy wane waat du bokk ak bu ñuy demee ca lycée ya ña ñuy wane waat buñ demee ca université ya wane waat yeneen waaw buñ demee bay liggéey itam wane waat ñeneen rek waaw am na ñoo xam ne buñ nekkee ci daara ja ña ñuy wane ne ñooy seen xarit wala buñ nekkee ci atelier ya di jàng métier moo xam ay menuisier lañ bëgg a doon wala ay mécanicien wala ay tailleur ña ñuy wane ne ñooy seen xarit du bokk ak buñ demee bay yëngu ci commerce nekk ay commerçant ña ñuy wane waat waaw du bokk ak buñ nekkee ay entrepreneur commerçant sax entrepreneur la waaye buñ nekkee ci yeneen secteur d'activité daal ña ñuy wane waat maanaam tey buñ nekkoon ay émigré dañuy wanewaat ñaneen ne ñooy seen xarit waaw am ñoo xam ne buñ nekkee Jurbel ña ñuy wane ne ñooy seen xarit bokkut ak buñ nekkee Saint-Louis dañuy wanewaat ñaneen ne ñooy seeni xarit buñ demee Ziguinchor ba yàgg fa wanewaat ñaneen ne ñooy seeni xarit buñ demee Kaolack yàgg fa wanewaat yeneeni xarit buñ demee Dakar yàgg fa wanewaat ñaneen ne ñooy seeni xarit ainsi de suite waaw mbokk yi ndax loolu sax en réalité xarit la boo ko xoolee ba ca biir du xarit waaye àndandoo lay gën a niru wala wéttal ndax ñu bari dañuy jaawale xarit ak àndandoo wala xarit ak wéttal mbokk yi ma yemandi foofu ci deuxième point bi jéem a ñëw ci troisième point bi mooy am na kuy niru xarit te fekk intérêt moo ko bàyyi ci yow waaw soit dafa bëgg a lekk sa alal wala mu bëgg a jariñoo sa xam-xam wala mu lay wéttalikoo wala mu bëgg laa xamal mbaa mu lay dollikoo te yii yépp nag bu sabab bi dàqoo dalay bàyyi ku la toppee ci benn ci yii ma tudd bu sabab bi di dàqu rek dalay bàyyi par exemple ki la toppee alal boo ñàkkee mu bàyyi la ana ñan ñoo fi nekkoon ci régime bi jiitu waaw régime bi jiitu duma tudd tur am na ñu njëkkoon a jiite Sénégal folleeku nañ 2024 ña fësoon ca jamono jooja ànd ak régime bi nga xam ne mooy régime précédent bi tey anañu pourtant ñoom lañ daan tuddee lu bëree bëri ci ay cérémonie ki ay concert ak ay soirée yu bëree bëri mais léegi kenn tuddatu leen seen xarit yu bëri bàyyi nañ leen fu ñu demati sax kenn du leen ràññee ndax lan ñu bëri ci ñi leen toppoon alal lañ leen toppee woon kon ki la toppee alal bu alal ja demee mu bàyyi la ki la topp ngir jariñoo sa xam-xam bu jëlee lim soxla ci sa xam-xam dem ba tolloog yow wala mu raw la wala en tout cas daal jël na lim soxla ba pare dalay bàyyi waaw ki lay wéttalikoo itam bu gisee kaneen ku ko gën a mat wéttal mu bàyyi la jàpp kooku waaw ki la bëgg a xamal maanaam di la gëstu ki la bëgg a gëstu bëgg laa xamal di la lunjutu di la ceddowu information yi mu soxla ci yow bu ko collecté dajale ko ba am yépp dalay bàyyi waaw ki lay dollikoo itam bu gisee kaneen koo xam ne jàpp na ne kookaa la ëpp personnalité wala moo la ëpp buzz ëpp la mbooloo ëpp la daraja gën a neex a dollikoo ka yow dalay bàyyi jàpp kooku waaw
léeg-léeg nga gis koo xam ne dalay topp naan dalaa naw ci xam-xam mais bu gisee keneen koo xam ne jàpp na ne moo la raw am na nu muy demee sax rëwu la mais moom moo jàpp ne moo la raw wala bu la rëwut xëy na moo la ëpp tur dalay bàyyi jàpp kooka du la tuddati sax ndeysaan am na benn bis ndeysaan kilifa gu baax di wax ak man ni ma waaw ana diw ak diw ak diw sa xarit yooya nga daan àndal ma ne ko gëj naa xam ci ñoom dara de mu ne ma waaw lu tax ma ne ko xëy na maak ñoom dañoo bokkatu tolluwaay c'est-à-dire nit ñi moom bu ñu demee ba yëg ne raw nañ la ci àdduna dañ lay bàyyi xarit yu bari ñu ci bari ñu ñuy tuddee xarit ñooy àndal di leen tuddee xarit ñu ci bëree bëri buñ demee ba am alal joo amut wala dëkkuwaay boo amut wala waruwaay boo amut wala mbooloo moo amut wala ñu mën a dem foo demut foo munta dem tollootuñoo ak yow rang social tollootuñoo ak yow statut social dañ lay bàyyi ndax dañuy jàpp ne bu ñu àndee ak yow daal loolu day wàcce seen personnalité loolu dafa bëri waaye nag man loolu sax duma leen ki sikk ndax seen droit la nag seen choix la te am nañ ci droit waaye man li ma soxal mooy li ma ci war a jànge ndax dama naan ñooña ba may ànd ak ñoom mën naa am sama niveau de maturité muy sama xel ni mu waroon a ñore desoon na ndax xëy na ay 18 ans ngay amoon 18 ans nga amoon wala ay 20 ans yu tegal bu bëree ba bëri ay 30 ans mais boo rombee 30 ans jëm kaw nag da nga war a mature bu ko defee nag pour nga tànnati xarit du yombati pour nit ñëw itam di la gëmloo ne dalaa bëgg dalaa sopp dalaa jàpp nga basé wu ci ay waxam kase gëm ko jàpp ko du yombati bu ko defee sa vie privée bii doo ci xajalate ñu bëri sa temps bii itam doo nangooti kenn di la ko yàqal ndax dañ doon tuddoo ay xarit ñëw mën naa am ñuy yendoo ak yow di fanaan ak yow di waxtaan ak yow di jël sa temps di ñëw ci sa espace privé di xam lu bëri ci sa vie privée bu ko defee dale ñooñu dañ lay jàngal àdduna doo jàppati ay nit sa temps di nga ko gérer di mën a gëstu xam-xam sa vie privée itam di nga ko gën a protéger doo nangooti n'importe qui di ñëw di jaxasoo ak yow di la jege di la xamal di nettali rek am na solo de waaw am njàng la mbokk yi loolu mooy troisième point bi ma ñëw ci quatrième point bi mooy am na koy tuddee xarit boo dee jigéen muy fexe nangu sa boroom kër muy sa jëkkër nga nekk góor muy fexe nangu sa soxna walla muy fexe tas sa sëy walla muy fexe yàq sa liggéey walla yow sax nga gëm ne loo ñàkk waa ji moo la ko xañ dinaa ci joxe ay exemple ci wàllu nangu jëkkër yi dafa am benn bés ma dégg benn xale bu jigéen mu ne moom biñ koy soog a maye dafa ànd ak benn copinam présenté ko jëkkëram ne ko kii sama xarit benn bakkan la lu yendu ci man fanaan ci moom lu yendu ci moom fanaan ci man duñu umpalante waaw ma bëggoon daal nga jàppe ko ni nga ma jàppe rek waaw jëkkër ji basé wu ci waxu soxnaam jàpp ndaw si échange teeg moom ay numéro ñuy jokkoo nga foog ne copine bi day wax ak jëkkër ji luy tax sëyam digganteem ak xaritam neex xam nga looloo normal loolu lañ foogoon fekk ndeke demewul noonu dafa am benn bés rek moom soxna si jëkkëram woo ko mu ñëw bi mu ñëwee jëkkër ji wan ko ci téléphone am ay message yu mbëggeel yuñ ko envoyé moom jëkkër ji message yi ay message d'amour yuñ ko envoyé ak ay photo yi xale bu jigéen bu koy charmer mu ne ko xoolal mu xool photo yi muy copine ba message yi muy copine ba kam doon tuddeeb xarit jëkkër ji ne ko man dama jaaxle kii ana naka la mën a nekkee sa xarit ba noppi sañ a def lii waaw waaye heureusement jëkkër ja wuyu si wu ko ca lam ko doon woo maanaam accepté lu ko li mu doon sàkku ci moom waaw wax soxnaam nag ne ko suturaal ko rek xam nga loolu lu doy waar la
baneen bi itam mooy ci ñi nga xam ne dañ naan diwee sama xarit ba noppi au fond jàpp nañ ne luñ ñàkk kookaa leen ko xañ. xam nga loolu bëri na. waaw bëri na. waaw léeg-léeg surtout suñ mbokk jigéen ñi nag ki ñoom la gën a bëri léeg-léeg nga gis jigéen goo xam ne day wane kenn mooy sama xarit, mooy sama doomu ndey, mooy sama ami col crazy seen terme yooyu di ko wane fu ne di ko publier fu ne ci internet beeg médias sociaux yi te au fond jàpp na ne feebar bi ko dal kii ko teg bu doonee ku yéex a sëyi sax toogaay bu yàgg bi jàpp na ne ki muy woowee xarit moo ko teg. waaw jàpp na ne lu ko metti kookoo ko teg lu mu ñàkk kookoo ko xañ ak bëri. waaw moo tax mbokk yi xaritoo yi sincérité yomb ci de yomb ci. waaw mbokk yi kooku mooy 4e point bi. mais 5e point bi mooy wax bu siiw la dañ daan wax naan xarit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day pare dee ngir yow bu dee taxawee pare na pour défendre la dana ko jaral mu dee ngir yow. du xariti léegi yi de yu gën a bari ci xariti suñ jamonoy tey jii waxuma la dund ak dee waaye am ak ñàkk dong mën nañ cee feeñal seen bopp. bu am ak ñàkk taxawee ñu jël am bi féetale la ak ñàkk gi. waaw lu doy waar la. mbokk yi foofu laa yem ci 5e point bi. 6e point bi nag solution la maanaam li ma bëgg a wax mooy li jamono di tëradi damay bañ a wax li jamono yi yàqu ndax am na ñoo xam ne bëgguñu baat boobu jamono ji yàqu na. am na ñoo xam ne nee nañ kenn du ko wax. waaw kon boog ma ne li jikko yi li muy yàqu lépp ñuy nekk ci ay crise des valeurs yu kenn xamul lu jamono tëradi lu jikko yi yàqu lu nit ñi bari ay workat du tax nga ne damay bàyyi nit ñépp mënta nekk ndax nit ay garabam am ñu ne nitey garabam baneen tem lay doon ndax nit ñi day am looy soxla te doo ko mënal sa bopp wala doo ko amal sa bopp ci sa moroomu doomu aadama rekk nga koy mën a amee wala sa moroomu doomu aadama moo la koy mën a mënal moo la koy mënal sa moroomu doomu aadama itam dana tële ci mbir nga tane ko ca wala mu ñàkk mbir nga am ko dimbale ko ca kon nit ñi kenn mënu leen a bàyyi mais boo bëggee mucc ci ay déception muy yaakaar yu tas dangay fexe ba relation bi ngay am ak nit ñi nekk relation principielle te bañ a nekk relation personnelle danga koy basé ci ay principe te bañ koo basé ci personnes yi te relation principielle li ci gën a am solo mooy relation bi teg ko ci pas-pas te pas-pas jeex nag pas-pasu diine moo ci gën rawatina bu dee diine yi lislaam bi nga xam ne ci laa gën a sañ a waxe waaw ndax xarit yombul te xaritoo dafa am ay charte ak ay critères yu ko tënk yoo xam ne bala lay nit kee mat xarit faaw mu respecter charte yooyu faaw mu répondre ci condition yooyu ak critères yooyu te mbokk yi ñi remplir condition xarit répondre ci critères yi xarit dafa néew moo tax booy jàppe nit ci cadre xarit rekk ay déception dalay yomba dal ndax ki nga jàppe xarit critères yi tënk xaritoo ak conditions yi bu ci violé benn rekk matatut xarit waaw boo ko bàyyiwul matatut xarit kon kay li gën a wóor mooy jàpp ko rekk en tant que mbokkum jullit waaw ndax doomu aadama dafa fragile dafa néew doole yow doomu aadama boo jàppee sa moroomum doomu aadama ci cadre xaritoo bu la trahiré faaw nga yëg lu la metti te su boobaa na nga ko jàppe woon faaw mu wàññeeku su boobaa itam moom nam waroon a mate xarit day des mais soo ko jàppee nag ci cadre
mbokkoo te yàlla tax mbokkook diine yàlla moom dara mënu koo wàññi dara mënta metti ci moom dara mënu koo gaañ kenn mënu koo wàññi dara kenn mënu koo gaañ kenn mënu koo teg lu koy metti waaw boo ko jàppee ci cadre mbokkum jullit moom même bu defee bàkkaar bu defee mooy yàlla lu bàkkaar ba doy waar bu bokkul ci yiy génne nit ci lislaam laa wax de yooyu nga xam ne moom day génne nit ci lislaam boo ko tegee ne le bàkkaar yi bu defee bàkkaar yi itam day tudd faasiq rek muy kàccoor mais taxagul mu génn ci cadre principe bi leen boole maanaam nekk na kàccoor ndax def na bàkkaar tel wala tel waaw nekk na ci kàccoor mais du tax nag ñu ne génn na ci diine ji defe naa kon relation principielle yooyu moo gën a wóor relation personnelle jamono ji xarit yombatut ndax man en général dinaa wax xarit rek diw sama xarit la parce que terme bu ñu tàmm la daal pour nga bàyyi ko yombul waaye au fond man ay mbokki jullit mbokki pas-pas moo ma dàqal ay affaireu xarit ndax mbokki pas-pas moom ci principe laaju mais xarit moom dafa aadaa ba mu ëpp mbokk yi est-ce que duma taxawandi fii waaw kon na ma ko daan waxe rek bu yoon jeexul waaxu sil du jeex te lu dul doy moom loo ci am doy loo ko kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam